asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen sant bu baax di leen gërëm di rafetlu ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun jamono bu nekk di sàkku rek ngeen gën di wéy di yaatal vidéo yi bu ngeen gisee ne wax ji ñuy wax am na benn njariñ bu ngeen gisee ne kenn mën na ci jariñu ñu ngi ñaan ngeen yaatal ko ba mu àgg ci moom. waaye bu ngeen gisee benn njuumte wala ay njuumte yoo xam ne def nañ ko wala ñu koy faral di def ñu ngi leen di dagaan ngeen gàggantiñu moo xam ci commentaire yi wala ci mboolem fu ngeen mën a jaar ba jokkoo ak ñun ñu ngi leen koy dagaan. gannaaw loolu tey dañuy dikk ak yéen bëgg a waxtaan ci benn mbir moo xam ne lu mat a bàyyi xel la yow mi koy déglu ñu ngi ñaan boo ko dégloo yàlla nañ ci jëlee njariñ. loolu mooy lan? mer. des fois nit ki dafa war di laaj boppam est-ce que man dama war a mer waaw wala déet. des fois nit ki bu meree dafa war a laaj boppam est-ce que man lii may meree jar naa mer waaw wala déet. waaye est-ce que sax des fois nit ki bu merul boo doonee koo xam ne du mer dafa war a laaj boppam lu tax man duma mer ak ndax man dama war a mer wala waruma mer. loolu lépp ay question la ay laaj la yoo xam ne boo ko laajee sa bopp ba noppi tontuwaat sa bopp ci tontu bu am solo ci tontu ba nga war a tontu sa bopp su boobaa di nga xam ban position nga war a taxawee maanaam yow fii nga toll lan nga war a def. damay faral di wax ne mer moom xëy na nit ki mënul ñàkk di ko def ngir yàlla moo bindee doomu aadama noo xam ne léeg-léeg mu mer léeg-léeg mu giif waaye tamit léeg-léeg nga gis nit koo xam ne bu meree day jàpp mer maanaam mer googu mu mer da koy téye lu yàgg am ci ñoo xam ne bu ñu meree ci saase dañuy def aw njombe duñ mën a téye seen bopp. am ci ñoo xam ne bu ñu meree dañuy mën a téye seen bopp. am ci ñoo xam ne bu ñu meree buñ mënta téye seen bopp it mer ga du yàgg. am ñoo xam ne ñoom buñ meree dañuy mën a téye seen bopp ba noppi mer ga du yàgg. kon ay catégorie la yoo xam ne tolluwaay yi bokkul. waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan wax ne jàmbaar dëgg mooy ki nga xam ne bu meree mën a maîtriser boppam bu meree mën a xam lan lay wax ak lan lay def. dañoo jëlewoon ci benn mag mu baax ci yoonu murit ñu koy wax Sëriñ Xaadim Moodu Baara muy wax ne nit ki boo meree ba noppi fajee ko wax di nga wax loo warta wax ba boo giifee di nga ko réccu. mu ne nit ki boo meree daal di koy fajee jëf di nga jëf loo xam ne boo giifee di nga ko réccu. waaye nit ki boo meree ba noppi muñ maanaam dal la taxoon ngay mer yàlla dina la ko saafaral ba noppi dalal sam xel maanaam la taxoon ngay mer boo giifee doo ca am gàcca. kon nit ki jamono bu nekk boo meree war nga ànd ak sa xel ak lu mu metti ak lu mu jafe-jafe ak la mer loolu mën a doon. bi ci des des fois léeg-léeg nit ki lii tax moom mu war a wax ne man waruma mer ak doonte mer gi du ñàkk waruma mer gi nag fi nga koy teg mooy duma jàpp mer te su ma meree mer gi du yàgg te su ma meree dinaa mën a maîtriser sama bopp ba duma def wala ma wax loo xam ne bu ma paree dinaa ko réccu. loolu ci fan nga koy teg bu la nit defee lu metti da ngay xool kii li tax mu def ma ko bu dee dafa juum jërul mer ndax ci njuum te la ko defee te njuumte loolu yow dalay faral di dal kon mën nga ko jéggal te yàlla rek tax. bu dente ne si la mu def moo ko tey warul te tax nga mer ndax li tax mooy tey googu nga ko tey lam ca jublu du dara lu dul naqaral la. bu fekkente ne si nag nangu nga naqaral googu jéem koo metti lu sa xel ak sa xol su boobaa lam ca bëggoon moom da koy am te it waroo doxee noonu. kon ñaar yi di waral mer benn wóoru la caa tax a mer lu dul mbir ma ëpp la doole ndax ki def te tëyu ko wala mu wax te tëyu ko waru la mën a mer ba ndax li tax daf koo tëyu te ñàkk tey googu da nga koy faral di def da nga def loo xam ne doo ko tey moo xam sa digganteeg sa borom wala sa digganteeg sa morom. bu dee loo xam ne moo ko tey waru laa tax a mer ndax boo meree mu am ca lam ca bëggoon te waru la kaa mën a tax a def ndax yow it léeg-léeg nga def loo xam ne yaa koy tey sa digganteeg sa borom wala sa digganteeg sa morom ci loo xam ne neexul sa borom wala boog neexul sa morom kon waru laa tax a mer. li taxit nit ki bu meree jamono bu nekk
muy war a sàmmonte kàddoom waaye di sàmmonte jëf yi muy jëf ba du def wala mu wax luy tax maanaam bu paree mu am ci gàcce muy ëllëg mergalum yàgg-yàgg bis mën na ñëw jàmm am seen diggante. te nit ki da ngay faral di bàyyi xel ne àddina bii yàlla bind ñu ngir jamono bu nekk ñuy nekk ci jàmm déedéet dañuy bind léeg-léeg ñu juboo léeg-léeg ñu xaw a dëngoo googu dañ ci jàngee bu ñu juboo googu ñu jàngee ci bu ñu dëngoo waaye lépp lu ci amit na yàlla rek tax. li Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim duñ wax ne nit ki boo koy bëgg na nga ko bëgg ngir bëgg gu mu bëgg yàlla waaye boo koy bañ na nga ko bañ ngir bañ gi mu bañ yàlla mais bul ko bañ ngir poñetum àddina maanaam yu sew-sewaan wala taarub àddina lu mel ne alali àddina ak yooyu nga bañ ko ngir nit ki loolu bu ko def waaye bu ko bëgg it ngir alali àddina wala poñetum àddina loo koy defal wala nga koy bëgg wala nga koy bañ na doon loo xam ne yàlla rek tax moo tax nit ki boo koy mere it na nga ko mere te yàlla rek tax te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ñetti jullit wala ñaari jullit ñu ngi tuub ñaari jullit bu ñu meroo lu man ñetti fan te juboowuñu maanaam sawara dana lekk seen yaram kon jullit bi war nay sàmmanteeg meram ba du yàgg waaye di sàmmanteeg meram ba mu meree mën a maîtriser boppam ba du wax lu mu war a wax. léegi-léegi li tax nit ki warul di mer mooy mbir bu amee exemple ñu def la lu la naqari wala ñu wax la lu la naqari léegi da ngay xalaat man su ma meree mer gi lan la ma mën a fajal ndax su ma meree lii ñu ma wax wala lii ñu ma teg wala lii ñu ma def day mujj neex wala déet nga toon sa bopp ne déedéet mer gi may mer day munta faj lii ñu ma def wala lii ñu ma wax au contraire daf koy yokk ndax su ma meree dinaa mettitlu lañ ma def wala lañ ma wax yokkaat ci mer gi ma mer muy ñaari mettit yoo xam ne benn mënu cee saafara morom ji kon lan laa war a def mooy damay ànd ak sama xel dal jéem koo muñ te xam ne lu dul yàlla neen la loolu waxi wolof la yoo xam ne lu mat a jàpp la muy li Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim daan jàngale di wax ne lor ak njariñ du jóge kenn ci kudul aji yërëme ji di yàlla sunu borom subhaanahu wa taala waaye lor ak njariñ mënul jóge ci doomu aadama moo xam ku ñuul wala ku xees waaye ci yàlla sunu borom subhaanahu wa taala rek lay jóge kon nit ki li may faral di wax mooy nit ki te ma waxoon leen ko léegi boo meree xoolal nga xalaat nga ne lii ñu ma def wala lii ñu ma wax wala lii tegge sama kaw te yàlla teg ma ko wala nit mu jaare ci loxos doomu aadama ndax man su ma ci meree mettit bi day teggi ko wala teg giñ ma ko tegoon day teggi ko wala wax giñ ma ko waxoon day dañ wala def giñ ma ko defoon day dañ soo xamee ne mënul dañ jërul mer ndax su boobaa da ngay yokk sa bopp problème kon béggalal sa xel ak sa xol nga wékk lépp ci loxo yàlla sunu borom subhaanahu wa taala doy loo ko te xam ne moom rek moo fi nekk kon daal mbokk yi nañu maase defar xol yi rafetal jëfin wi ak waxin wi te sàmm sunuy diggante ñu ngi leen di ñaanal jàmm di sàkk ngeen ñaanal ñu jàmm di ñaan yàlla boole ñu defal jàmm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.